الحمد لله الذي تدانا بحكمته الأرواح وتباعدت بها الهياكل والأشباح والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو للشر مغلاق وللخير مفتاح وعلى آله وأصحابه أولي الفلاح والنجاح. مشاهدنا الكرام السلام عليكم ورحمة الله. من شهر الصيام wer wo xamanteni yalla da ko jox mbolem doomu adama ngir ñu mën ca jang rag yalla subhanahu wa ta'ala dafa am non bo xamanteni mo gëna tax sheytan muy non bu ñuy wax bakkel wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa si nga doomu adama mënul am dara ci yalla te notul bakkenam su noté bakkenam da fay dund ci yalla subhanahu wa ta'ala sheytan limi am pexé lepp inna kayda ash-shaytan kana da'ifa yalla subhanahu wa ta'ala neena pexem de mom lu lompogn la waye non bi nga xamné mo gëna tar shaytan ci ay pexem moy bakken mbok yi bakken non la bo xamantene bes bo ko réy mu xey jakarlo ak yow bes bo xeye rendi ko gas ko sul ko mu xeya dekk ñew taxaw ak yow xex ak yow té du dañ ci xéx ak yow ba kërëm lay def moy kërëm mi am dam ci sa kaw moy top sa bakkel motax mat ñi né lan tanalul birra bi alquran ab do ci lolu du ngeen am bax mu du ngeen dund ci yalla mu hatta tunfiqu mimma tuhibbun fek li ngeen gëna bëgg joxé wolen ko doom adama lan la gëna bëgg du alala doom adama limu bëgg gëna bëgg du njabotam doomu adama li mu gëna bëgg moy li ko gëna jégé moy bakkenam wala sax da koy léwu naan sama bop ma la gënal du bañ naana li ngay fexé nak ba note bakken gogu koor dafa bokk ci li la koy jangal an-nafs wad-dunya habibatan boy wut non dappé ko aduna da fay wër boy wut non jappé ko sa bakken habibatan ñaari soppé la ñom aduna ak bakken laka walillahi aduwatan kon iyyaka na nga moytu an takuna lillahi adu fexé ba nek ci nonu yalla lan moy nonu yalla izal adu bi man yusadiqul adu nonu yalla moy kep ku deugal bakken ak shaytan sallallahu alayhi wa sallam yalla yunni ko jox ko koor itam pour lan mu doomu adama yi man ca dimbali ko ba not sen bakken ba dund ci yalla subhanahu wa ta'ala mbokki ko rek yi liñ la ci jangal ci shuruti moy imtina'u 'anil akli wash-shurbi min tulu'il fajr ila ghurubi ash-shams ba ceek yi fukki waxto ak ñaan bu janti bi bo deme ba xamé khaytul abyad yi wa khaytul aswad yi manam ñuul ñuul ak wéx wéx ndax loolu moy couleur ñuul ak wéx moy ciosan lepp leneen lu dul ñuul du wéx rek couleur sallallahu alayhi wasallam alquran jang ne bu ngeen deme ba xamé ko rek da ngeen bayyi lekk bi moy fajar ngay dugg bu ngeen déggé ci aada as-salatu khayru min an-nawm ngeen bayyi lekk ngeen djublu ci koor nga wétal sam sa biir sam sa bakken sam say cieur mana li nga xamne dan nga ko def ci beccëk yi ndëkk ko muy dagan ci yow yalla subhanahu wa ta'ala ne la bayyi fi soxna si bayyi fi ñam yi notal sa bakken ma li bo ci saxé mana cieur yi nga xamne ay dëkk do ngeen benn bu nekk samul tek mom ci xam wor ci sa xel tafakkur di xalaat lu baax njortu yi ñaaw ya nga daan am ci yow nga dindiko ndax inna ba'da dhanni ithmun bari na doomu adama lu ko togn mu togn bopam togn moromam moy njort nga wor ci sa xel wor ci sa lamiñ bi bo ci mënul ubbi alquran mu tedd bi ñu wacc ci wéru ko nga nafa ko diko jang bo ci mënul wax la ilaha illa allah mu tuddu ci yalla subhanahu wa ta'ala bo ci mënul wax lu baax nga fexé ba woral sa lamiñ fan wéri fan nga woral say jëm say cër sa biir mbollem jawari ndax sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dekkando yi ñëkk ci yow doomu adama bi moy sa xel sa bët
maanaam say cër say jawaare mooy dëkkandoo yi nga xamante ne moom nga njëkk sàmmanteeg xaq ci ñoom. Bu fekkee sàmmante nga ak ñoom rek di nga mën a sàmmanteeg sa ruux mu dund ci yàlla subhanahu wa taala. Kon imtinaaw anil akli wa shurbi wa tarku jamii shahawaat, bàyyi lekk ci bëccëg bi, bàyyi naan te daganoon na la. Kon ku mën a bàyyi li la dagan, kon li la xaraam kenn waxatu ko. Loolu mooy at taqwa indal fuqaha, ci ñi nga xam ne ñooy jàngale sharia bi. Waaye indal mutasawifuuna rabi'atul adami, suñu bàjjen bu tedd ba dafa doon wax ne xaqiqatu taqwa, dëgg-dëgg ragal yàlla, wet yàlla, mooy ma'rifatullah, mooy bëgg yàlla, mooy xam yàlla, mooy yàlla mi la tere nga bàyyi ngir jëmmam moom subhanahu wa taala. Mu ne koo boo ci nekkee sa xel dañ na ci lépp loo xamante ne tentative bakken laak àdduna. Wéet gi ngay wéet, xiif gi ngay xiif ngir jëmm yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy baabul wusuli ila xadratil maarifa, mooy li lay yóbbu ci géej nga xam yàlla, jënd yàlla lu ne, ndax yàlla kenn du ko booleeg dara. Wala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun, te loo ko gën a bëgg moom yàlla subhanahu wa taala bàyyi la ko ak yow. Moo tax mag ñu baax ñëpp kenn ku si nekk gàddaay dem ci àll, bàyyi lekk yu neex ndax am daganoon na leen, di dunde ay laaxu bisaab, di dunde ay sànqal ngoo xamante ne xorom lañ cay def ngir lan bakkeen bañ a am ci moom cër, ndax am ndawal yu duuf yi dagan na ci ñoom, ndax am jën yu baax yi ceeb yi nit ñi dagan na ci ñoom. Kon loolu nag moo lay yóbbu ci lan maarifatu fa tabaarakallah. Noonu la ko mutasawwifuuna yi déggee, fuqaha yi tamit xaddul wiqaaya noonu lañ ko déggee. Insha allahu taala bu ñëwee seen beneen jotaay Alhuda ànd ak seen télévision Afro Acti TV régie bi, ñu ngi leen di nuyu baax Alhaji Jibril Boy wa tabaarakallah di ndokkee famille bi yëpp, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu koo gi ci moom ni mu toll, bañ ñu ko xoolee ci ñun ni ñu toll. Wassalaamu alaykum wa rahmatulah.